asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen seen programme fagaru comme ni ngeen ko xamee nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. vidéo bi passé nag ñëwoon nañ ci li nga xamante mooy feebaru diabète professeur leeralal ñu diabète mooy lan leeralal ñu maanaam yenn mandarga lay mën a feeñ ci doomu aadama ak li nga xam moom mooy koy causé. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ginnaaw ba ñu la nuyoo professeur di la ziar. dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy prévention mooy ñi nga xam ne bëgguñoo diabète professeur première question ñi bëggut a diabète seen àdduna nan la ñu war a dundee. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la fay di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñuy suivre yëpp. waa prévention diabète yomb na ci benn côté yombul. mais nit ki li mu war a njëkk a def rek mooy que ni comme scientifique yi li ñuy wax. ni diabète moom mën nañ ni 3 parties la muy médicament. ak alimentation. ak physique. ñoom loolu lañ koy définir. mooy mooy ñi ko am. mais ñi ko amul moom nañ jël ñaar. muy que ni médicament non mooy kii physique bi. activité physique ak alimentation. donc kon booy xool ni diabète moom li ci njëkk mooy. activité physique surtout ki ko amagul. nay ñaq. même ki ko am. nay ñaq mais ki ko amagul nay ñaq. parce que waxoon naa ko ci vidéo yu bëri bu njëkk mag ñi dañ ko daan tuddee feebaru borom barke. lu tax feebaru borom barke parce que borom barke bu njëkk daawul ñaq te day lekk gu neex. lekk gu neex googu mooy alimentation bi. léegi bu defee nag ñooñu la njëkk gën daan dal. mais baadoola bi nga xam ne daa nekk ci tool yi di bay. di ñaq. di lekk kiiwul donc ñooñu en général du leen feebar bi du daawu leen dal. moo tax ñi nga xamante ne moom fu weex rek lañ daan toog duñu yëngutu di lekk gu neex fa ñooñu la daan dal donc moo tax tamit boo xoolee li ñu wax noonu c'est logique mooy que activité physique. mooy premièrement nit ki di ñaq. même ki yore otoom war na di traité wu. am na ko ma fi doon traité loolu la ma njëkk a wax. biñ ci defee émission bu la passé nee na moom bi mu gaaree otoom. ci la commencé gën a yëg ak activité am. maanaam di dox diggante yu bari. donc yooyu wax nañ ko ba taay. bu fekkente ni koo xam ne xëy na mën nga gaare oto sa oto fu sori. dox li ci des dem sa bureau. baax na su fekkente ni tamit amoo oto même boo duggee ci tata yi comme man ni may def yenn saa yi. soo demee ba jub sa arrêt bi nga war a wàcc beneen arrêt ba ko jiitu avant nga wàcc dox. li ci des dem baax na c'est-à-dire activité physique boobu foog ñu koy def di ñàkk. donc mooy prévention yi bi ci njëkk. bi ci des mooy l'alimentation. nañ éviter li nga xamante ni suukar su bari la. suukar su bari si su ñëwee muy suukar bi même fruits yi sax suukar bi parce que suukar bi ci fruits yi dafa am fructose mais fructose boobu mën na bañ a indi problème mais parfois bu fekkee pancréas bi dafa am problème insuline bi am problème léegi fructose boobu am na glucose boo ci jëlee lu bari ci fruit bi mën na indil problème donc bu ko defee kon alimentation sain mais tamit lekk gi ñu wàññi surtout suukar su bari bi tamit di ko diminuer da ci baax. donc bu ko defee en général loolu moo gën a nekk priorité. beneen bi ci topp nga di naan ndox mu bari booy naan ndox mu bari dina la dimbali. muy évacuer yu bari nga ko mën di saw ak yu demee noonu donc loolu dina ci baax mais daal di ci jiitu daal. mooy alimentation bu baax. ak yëngutu sa yaram. soit ngay dem salle de sport soit ngay marche. di dox wala ngay football wala yaa xam loo mën di def. mais ñaq gi moom baax na ci. donc bu ko defee loolu daal en général moo nekk. prévention yi nga xamante ni mooy yi ci jiitu. waaw d'accord ki nga xam ne bëggut a diabète. ki nga xam ne bëggut a diabète waaw. léegi nag nit ñiy déglu lépp kenn ko xam yaa ñuy déglu. waaw te diabètoo. nga fexe am nga possibilité bañ a diabète. loolu simple la waaw bu fekkee waaw. léegi nag diggante xam ak def nag àdduna fa nekk. waaw mais ku ko xas xam na war nga ful lay fexe bañ a diabète. comme xam nga dañuy def bañ a diabète. ndax diabète feebar bon la. moo baaxul li muy ravagé baaxul. léegi kon donc professeur ñu ñëw nag léegi ci ñi nga xam nag am nañ ko. waaye si mbokk yi nga xamante ni yàlla na toll ñu am diabète. léegi yan solution nga leen di indil pour ñu saafara seen diabète boobu. waaw solution yi bu ñu koy wax mooy solution naturelle parce que ñun ci wàllu gàncax la ñuy yëngu. yenn saa yi nit woo ñu naan ma ci lan ngay faj defe naa émission bi ku ko seetaan sax jërëtu ngay woote naan ci lan ngay faj mais nit ñi moom parfois daal doo comprendre dafa am njóobeen yoo xam ni naan la ndax garabu tubaab ngay faje wala nangam day mel ni seetaanul émission bi kon ñun garabu olof la ñuy faje bis bu ne Pape wax ko plante médicinale la ñuy faje gàncax gi la ñuy faje fajewuñu garabu tubaab bi ci des mooy Pape bu fekkente ni nit ki dafa amee diabète
na def li ñu waxoon ci prévention yi. mooy que donte am na diabète mi dafa war di yëngu. physiquement di war di ñaq. pour que suukar si di wàññeeku. di war di aussi naan ndox mu bari. di war di aussi éviter lu lekk lu am suukar. ki amee diabète moom na bàyyi suukar. na bàyyi suukar su bàyyee suukar ba carrément. aussi nay xool fruits yi am suukar. mu koy moytu di ci bañ a jël lu bari quantité bu bari. am na ñoo xam ne tey bu kii ñëwee nu mu tuddati bu xaal ñëwee dañ ci jël lu bari. loolu mën na leen indil problème. donc bu ko defee comme noonu léegi bu ko defee lekk gi kon day ñëwaat toujours ci alimentation bi. ñëwaat ci activité physique bi. mais ñëwaat ci suukar bi ci boppam moom na ko bàyyi tegandee ko nële moom mi nga xam ne am na diabète. bu ko defee pap am na yenn xeetu lekk goo xam ne aussi man ci sama expérience. xëy na science prouvé gu ko. mais nag diabète sama domaine la xam naa ci lu bari. loo xamante ni xëy na un jour science dina ko développé. mais science développé wul mais ci sama xam-xam laa ko teg. te li may wax ni c'est avéré. muy que ni te xam-xam tamit noonu lañ koy amee de bu leen yaakaar ni tubaab bi moom. géntu ju ko quoi. waaw recherche la rek te li ma recherché si ñu bëri ñu am activité mooy que ni soow piir ñi amee nañ ko bàyyi. xam nga yooyu mën na am sax tubaab du ko gaaw a recherché du ko trouvé. parce que ñoom duñ ko utiliser yu bari yu demee noonu. soow piir yi. donc ñi am diabète day yéegal seen suukar bu baax nañ koy moytu. même ñi amul diabète nañ koy wàññi di ci jël lu bari yenn saa yi mën na la indil nga jekko caagri sa suukar yéeg. muy soow piir dañ koy wàññi bu baax a baax waxuñu nag bu ko kenn jël mais ñi amee diabète moom bu ñu ko mënee bàyyi moom nañ ko bàyyi. cere am na ci ñoo xam ne day yéegal seen suukar. cere bii. am na ci ñoo xam ne li ma lay wax nag lu leer fu leer laa ko teg. am na ci ñoo xam ne waxuma ñëpp la nag. am na ci ñoo xam ni cere day yéegal seen suukar. léegi bu ko defee kon nañ ko wàññi. peut-être li ma lay sax Pape ñi mën naa am sax faj naa leen te wéruñu mën naa am sax xëy na loolu mi ngi ci woon. ñu ngi ci alimentation ci alimentation mën na ci nekk. tenir ko compte baax na tenir ko compte baax na ci am na ñoo xam ne sax xëy na ñu ngi doon lekk cere bi fekk tamit du kii mais cere bi. nañ koy wàññi surtout wala ñu bàyyi ko ñi amee suukar donc yii moom. ñaari yi moom c'est des constats réels yoo xamante ni def naa ko ci diabète donc bu ko defee loolu mooy yi nga xamante ni war nañ ko mën a bàyyi moom. léegi nag bu ko defee ñu ñëw ci solution naturelle. solution naturelle yi. waxee woon nañ fi benn garab boo xamante ni ñu ko def ñëpp am nañ ci ay résultats. te bi ñu fi jógee waatee testé waat nañ ko am nañ ci ay résultats yoo xam ne nit ñi faj nañ ci seen bopp. mooy waxee woon nañ fi xobu new. waxoon nañ fi xobu new waxoon nañ fi xasu darkase. mais ci recherche am na yuñ combiné yenn saa yi nit woo ma. ni ma taux de sucre am dafa yéeg. ma booleloo ko ñaar yi ni ko jëlal xasu darkase. ak xob di new yi ñoom ñaar nga composé leen. ñi nga xam ne seen bos dafa yéeg bu bari laa wax nag quoi. nga xam ne ay ñu ngi ci 3 4 ak yu demee noonu. yëpp 2 et quelques. suñu amee xobu new ak xasu darkase. ñu infuser ko. infusion bu ñu ko baxal ngir yàlla bu ñu ko baxal. nañ ko raxas ba mu set. ñu baxal ndox mi ba mu bax. ñu sotti ci kaw ub ko. bàyyi ko ba mu sedd. su fekkente ni nit ki. jabetam dafa yéeg ba bari. da ciy naan kaas ba mu fees kaasu ndékki. kaas ba mu fees del. su xëyee naan kaas. su añee naan kaas. su reeree naan kaas ñetti kaas. su fekkee jabetam dafa yéeg 3 la nekk wala 4. parce que li may wax ni man gis naa koo xam ne am na 6 grammes. waaw loo xam ne benn yoon laa ko mos gis naa koo xam ne am na 5 am na koo xam ne am na 4. te yooyu dafa yéeg. waaw léegi nag ñi nga xam ne yooyu la ñuy am wala 3 ba 3. dañuy def noonu bu ñu ko mënee di naan ñetti yoon ba ñeenti yoon ci diggante bi baax na. suñ ndékkee naan. suñu añee naan. ay 5 heures 6 heures ñu naan. gée ñu naan mi ñeenti kaas ñu respecté ko noonu. ci journée bi. def ko 1 semaine 2 semaines 3 semaines. dinañ gis résultat bu spectaculaire maanaam dina wàcc bu gaaw. incha allah. bu ñu ko defee pare ñu demaat hôpital xool. ñu demaat hôpital man kay hôpital rek man ni Pape man bëri na ñoo xam ne faju nañ seen diabète te xaw ma leen gisuma leen téléphone dong la ñuy déggante. waaw téléphone kese ci lii may joxe téléphone. waaw parce que nag du ma recevoir nit ñi may seetaan xam nañ ko. koo xam ne demul hôpital. man client bu ñëw ci man rek yawal naa la hôpital. waaw soit
nga ne ma dem naa hôpital ba sonn ma doog leen di ñëwal wala dama naan la demal consultation bañ xam ban feebar la li may wax ci télé laay wax. te defe naa daaw jéeg ba léegi. nit ñaa ngi ñuy suivre li ñuy wax mën nañu ko seetaan. kon li ñuy wax dañ koy teg ci ay base scientifique maanaam liggéey ñu liggéey boo xam ne dañuy nekk suñu ruq rek. di encaisser nit ñi seen xaalis ak di leen non dañuy bëgg liggéey ñu ak ñoom ci hôpital dañuy dem ba seen médecin di leen laaj. ainsi de suite donc loolu ci loolu la ñuy liggéey léegi bu ko defee ñoom bu ñu demee ba seen suukar wàcc ñu dem hôpital. wala ñu dem pharmacie ñu xoolal leen seen suukar. ñu confirmer ko. ñu confirmer jeex na bu leen ne dootu jarul sax ñu may woo wala ñuy ñëw bu leen neexee. waaw bu ci des mooy su fekkee ne nit ki mënul am loolu. daqaar bi ñu bëri woon nañ ma ni ma seen suukar wàcc na ci. daqaar waaw mooy daqaar bii ñuy jigéen ñi di. dafay njambaan maccaat mais waxoon nañ kenn du ko jàmb da nga koy jël rek teg ko noonu. jël ndax sotti ci kawam bàyyi noonu ndox moom muy yàbbi moom ngay naan kenn du ko jàmb di ko def jus. ndox moom daqaar bi di wàññ moom ngay naan. loolu préciser waat ko parce que loolu ñu bëri mën nañuy koy def jus de daqaar. waaw non daqaar bi doo ko def jus te li nga wax ni du jus de daqaar. waaw du jus doo ko jàmm maanaam boo jëlee daqaar bi def ci sa karaaf. waaw jël ndax sotti ci ba mu tëmb ba ndox mi muur daqaar bi. waaw nga bàyyi noonu. doo ko yëngal doo def dara yow ndox moom nga ñëw di xel rek di naan. moom mooy wàccee boppam ndànk ndox moom rek ngay wàccee lu mu weex lu mu kii baax na. yow bul xool couleur bul xool dara. waaw xoolal ni ndox mi ngi ci rek xaw na cee yàgg nga ñëw bul yëngal bul def dara. ñëw xeeli naan su la neexee doole waat ndox bàyyi noonu boo ñëwee naanaat noonu nga koy def. dëgg la incha allah suukar bi dina wàcc. bisaab bu weex bi. ay nit tamit defal nañu ci témoignage jël ko def ko infusion. di ko naan bisaab bu weex bi laa wax. bisaab bu weex waaw tamit dina wàccee suukar. moom it xooj ko rek di naan. xooj ko rek di naan donc yii Pape ku ko def incha allah ci bokk na ci ñun suñuy garab. xanaa comme diabète la ñuy faj de kenn du ko suukar. non du ñu suukar suukar kay newoon naa leen ñu bàyyi ko moom suukar moom newoon naa leen ñu bàyyi ko. waaw ñoom lu ñu def ba koo suukar. donc mi ngi noonu donc kon pour bañ a joxe remède yu bari. mën nañu joxe yooyu yem fa. dëgg la mais diabète lu koy faj bari na trop trop trop. yi nga joxe nii yu accessible la. yu accessible la macha allah yu accessible la. daqaar bi tam ku ko xooj ku ko dugal ci karaaf comme ni nga waxee def ci ndox. même bu dee ndox bi daa leer naañ ñi naanal. naanal waaw kay bul yëngal defe ne daqaar bi demul ci ndox bi. waaw kay waaw yaa naanal rek. waaw kay mi ngi noonu donc noonu lay def. macha allah loolu leer na yaakaar naa professeur. kon ñii seetaat yaakaar naa te xam ne amuñu diabète waaw kontaan nañ ci dinañ xam léegi ni ñuy def ba bañ am diabète. ñi nga xam tam yàlla daa nattu da leen nattoo ñu am diabète nii dañ seetaan dinañ kontaan tamit parce que wax nga ne ay solution yu simple ba pare efficace. voilà kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw li may tàggatoo Pape. mooy li may wax ni ci surtout ci bi ma njëkk a joxe mooy. non beneen bi. xasu darkase. darkase bi ak new. ak new bi. ak xobu new. waaw am na ku ma ci defal benn témoignage c'est-à-dire ñi ma ci defal témoignage sax bëri nañ. mais témoignage li tax ma la koy nettali mooy moom dafa toog ak benn waay. waa ji ni ko diabète du wér. waaw mu ne ko diabète day wér. mu ne ko man témoignage moom témoigné la parce que diabète am lii ma joxe moo ko faj mu wér. kon moom xam na ni diabète day wér ndax témoigné moom faj nañ ko carrément kon doon déggante chaque jour. mooy woo di ma ko expliquer. ak ñeneen ñoo xam ne am na ñoo xam ne def nañ ma témoignage ci daqaar bi am na ñoo xam ne defal nañ ma témoignage ci bisaab bi. waaw mën naa koo confirmer loolu vraiment. waaw confirmer naa ko. waaw parce que témoignage boo jot dégg mu ko waaye ma déglu ko tamit. waaw kay mi ngi noonu. voilà léegi nag bu ñuy laaj ko témoignage dañoo bëgg koo xam ne moom mooy am. te tamit faj nañ ci ñoo xam ne dinañ jënd garab tubaab. di naan ay garab dem nañ ba bàyyi seeni garab. waaw ak ñeneen. bien sûr. démb rek jar naa benn ko non barki démb la jar naa benn témoignage mën naa la ko envoyé wul mais mën naa la ko envoyé bu la neexee. moom it pour walla ni diabète bu ñu ko traité day wér. c'est-à-dire nag ak feebar bu mënti doon am na feebar yoo xam ne comme ni ñu ko waxee rek nit dina am bopp bu metti sax mu yóbbu ko àllaaxira. te xam ne ku ne xam na ne bopp day wér. waaw foofu la ñuy waxee c'est-à-dire Sénégal moo ëppal boo ne dara day wér rek. ñoom toujours dañuy jàpp ne bu ñu ñëwee wéruñu rek yow fen nga wala nang ma nang fekk demeewul noonu. loolu c'est clair góom day wér. waaw da ngay jël góom def ci alcool. waaw def ci microcro su boobu wow wér. nit am góom yor ko 5 ans mënul fexe ba. wow sax mënu ko waaw foofu la ñuy waxee quoi pour nit ñi mën a comprendre. leneen la loolu. mais yàlla xam ne ñu ngi ciy def te li may ragal nag ci Pape ci diabète. Sénégal dinañ sàggan ba bis dina ñëw xam naa ni waa Europe ñoo may jël ci diabète parce que loolu xam naa ko. parce que amagul naa ci ñaari tubaab yoo xamante ni xam naa ni daal kenn ki moom nee na
boo moytuwul garab yi dinañ mujj di ko jël di ko jaayee foofu. parce que bi ñu ci def ay recherche keneen ki moom nee na dina ñëw. temps yi la ma wax dina ñëw faju si. su wéree dina ubbi sax centre diabétique fii au Sénégal ak yu demee noonu. donc kon pour wan na ni tubaab yi ñoom defuñu. ñun nag ñooy am xel ñaar ak nangam ak nangam. ñun li ñu am yëpp bëgguñu ko. waaw li ñu am xamuñu suñu bopp. waaw bu ko defee nag ñu ngi tàggatoo ñëpp di ñaan képp ku feebar ak yàlla defal la saafara. ñu nekk ci hôpitaux yeeg ñi ci kër yëpp. yàlla na yàlla defal wér. waaw bu ko defee nag feebar daal Pape kenn du ko yar. ku am feebar. jéemal. yàlla moom tëlewul dara. waaw parce que mag ñi dañ naa wax ni ku yàggal làmb di nga mus a daj. donte réseaux sociaux yi nag li fi nekk yàq na doomu aadama kenn ñemeetul kenn xamatul fooy dem. loolu moo tax ñu bëri ragal. mais Sénégal moom kenn wéru. mais nag ak nu mu mënti demee. man wajada wujjida mag ñi daan wax ku yàggal làmb di nga mus a daj. donc ki feebar moom mënul toog di xaar. làmbatul rek di nga mus a daj xaalis bi tamit du dara xaalis bi ngi ciy ñàkk. du dara li ci am solo mooy wér gi rek. donc bu defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.